Yo da nga fone adna be fi solo gena ñew tok solo wat gena da nga fay lona sol problème ci adna bu ñek ni problème ñu ma understand papa ban problème nan mo nekk di xew ci kër lo xamne xawmako gis nga bëjël yu ma forné ha amako dem jaay jaay bouteille yeah papa titu la jaay bouteille nga wax de wala jaay bouteille ak man ni ma mel ci dekkal nga wara dem di jaay bouteille syndicat dama syndicat sa ah fini ci ko ngi fi keur cheikh omar mu nga am da fay jaay wonjo mom la ko jaay ci chaanu lo ni wa ba ñamew lo lolu xam nga da am problème jaay bitel am na lu gëna reey lolu fini moy gis nga problème keur gi ni wa 3 months fay mako té fonané tay sa du fi fanan daf ñoo gëné mo wax la lolu la way papa mom da fa wara understand né ci corona le nekka understand nga liggéey tulo man sa fum nekk suma classes bi sax yepangi stop school yepangi li te mom tammi mom xamna borom keur bi mom mu ngi ni joge europe mu ngi ni tok fi ki tok gambe yam fi lan mo ci leer yow noko xame da ngay waxa ki da ngay gisee ñaar ha papa du lo man dama sa morom neti werr fayu neeg bi dama nekk ci dekk bi rek xam lo xamna mu ngi dox tam ci dekk bi lolou motax rek mala way du dara lo ci xam mala woné du france fi tay problème bu ndaw bi okay now just me ma rek ma rabaraba tuti rek na la jox ñu jox ko waxo mu meñu time rek xana mu tamit du nit du ba sa mo na ma wañu fi rabaraba ya ma diga waxo sa morom rabaraba waxo du lu ay lu nga nek ci dekk bi rabaraba dafa bari façon da nga ciagatu papa dafa bari façon ciagatu ciagatu reey na de ciagatu ko dafa reey nak papa ciagatu mané ki sa ñu na xana mo du ko bunti ke ay te ki chaanu di am dem jeñ ci boss ayoga wa bro ñona you know okay naka chore wi tege mo sonu lo wa ye sante yalla alhamdulillah wa ana suma wat man wa ngay wara wi bunti kel ana wat man wa de gane ya tayo tay gisuma ko tayo tay the whole day na gisuma ko fam bunda you know what ki fana na mo ko wara da mo gen parce ki amul ben jirign fi ci bi kel bi you know gay da nga waro ñu koy ma nga xalaat sax so bu dé ko xamné rek xalaat lan nan comme so bu yakuri la yebbu ko xamné da ko rosé kër gi di la xolal in and out ci xam nga lu xey di fa la tomato wala xana sa bu la rax tomato sa mu na la tomato tégué ba la xel évité mu na ko na ko def what do you mean about that no man understand mo né yow lo bëgg wax ni kon lo bëgg wax mo ñu mala wax rek tomato la tégué ni na né ko waj man mu na tomato grâce xana amulo liggey ah amna liggey kay way xam nga fan yi mom comme mo fan yi sax way wéri passé bi yépp pandémie bi covid bi ken liggey fana man 3 mois liggey ma liggey ma ngi tok gëna place ok légui nak nga amuna fess sa reine bi kon wa nak nga amuna fess nek wa lu la do wa motax man lan lo ma doon wax lan am nga interest you know pour le fait mo na la tu fi mo na no bro deglu ma rek sorry doguma la so yo lo bëggal légui ma jox la nek mais paré jox la liggey ye lol nga mo buga wax fi nek ni kay ni wala wa kay moy kay he bro hala defal nga kan explain ala ay sama don helata ni ni am understand business mo do suñu digante da nga ñoo dikasi man mo luyela pour am fo dekk because explain sa situation ya sa tombe ci kene yon na len fo len dekk so mu tafé suma nek bi ye nga gene nga abal ma
man nekuma fi pour dila jema jox liguey dila jox nek fi dika pare jox la liguey su boba moy do fiyete nek di kosuma la fiyene nek lo nga naka lol la use pour joxat la pour fay la li nga xolé kete bi amna commencé tal te suma bëgge commencé tal kete sa mën na ko outil OK wa ba comme waxtan ni nga waxtan wa lolou degal la bañuma amal amal xaliss te yefi baaxu so mo matu moto amel xaliss bobu nonu nak da nga trail nga sen nomako fay so trail nga sen noy lijeenté suma xaliss bi please da nga ma ay wuy jox ni tan ci lima ubi bouti kene yeah baba please OK ba man tay na batu wa good OK ñere ba sonu la no sonuma ñere